bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmiddin. Bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu fi nekk Serigne Touba sun borom yokk ko fan yokk ko wér doolu kàttan na ndimbal tawfiq ba mu àggale mboolem ay yéeneem di ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp waaye di ko ñaanal suñu bopp ñun taalibe Serigne Touba yëpp fa seen dikkaat yéen seen émission xam sa diine bi seen mbokk Serigne Mame Mbacke baaxoo ànd ak yéen seen rajo télévision Lamp Fall ajjuma fukki fan ak juróom yu ne diggante fukki waxtu yu tegal fanweeri minute jàpp fukki waxtu ak ñaar ñu di ci indi ay thèmes yoo xam ne dañuy tànn thèmes yu yitteel yu jamono soxla ñu di ci waxtaan ngir fàttalante. xam ngeen ne aju mu jële wéy wala xam si din bi yor suñu ko waxtaan yéen ci wàllu xam-xam ak jëfe xam-xam te ñu bëgg ñëw ci Touba ak worma ji nga xam ne làmboo na ko ak li taxoon Sëñ Touba sanc ko te loolu doon lu mat a bàyyi xel loo xam ne ñi ko dëkkee ak ñi ko yaakaar war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. bu ko dañu tàmbale ci moom mi ko sanc Seexul Xadim mi ko sanc Mbàkke Bawol la gane àdduna ci diggante yaari waajur yoo xam ne yu ràññu ko lañ ci xam-xam ci juddu bu rafet ci ngor ci fonk alxuraan ci fànn yëpp nekk gaa yu baax muy Sëñ Mor Anta Sali ak soxna Mariama Jaaratillah mu teel a xam lu lool ci ndawam ba ci atam yu néew ci la dajale mboolem fànni xam-xam yëpp ci ab dënnam mu nekkoon Mbàkke Kajoor gannaaw bu fa waajuram sancee mu nekk fa moom di jàng ci moom muy Sëñ Mor Anta Sali te boo Sëñ Mor Anta Sali mooy moo nekkoon sippikaayu bagage bi maanaam fu ne la nit daa bàyyi ko di sippi si bagage bi ngir jàng si xam-xam ndax fànn yëpp ci la géeju woon ñii di ñëw di jàng si ñii di gàgganti ko si mu nekkoon xaaday nekkoon alim nekkoon xaaday nekkoon mufti itam Sëñ Tuubaa lépp ci njàngam ci Sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram la ko jànge waaye nag suñu doon defal ko ak jagle jox ko xel moo xam ne ñaw gamu ñaw jéggi na dayo xel mu ñaw lool bàgg ci lool nga xam ne dañuy wax ne Sëñ Mor Anta Sali ñaw xelum sëñ bi taxoon na su masaan bëgg a tukki wala mu bëgg a dugg xalwa day woo sëriñ bi wéet ak moom mboolem la dongo yi war a jàng ci diir boobu ci diiru fukki fan ya mu tëraleel ko benn yoon soo di fukki fan yëpp mooy jàngal ñëpp te lam leen jàngal mën naa am sax jàngu ko moom ci boobu nga xal boppam ne lubbi munawwarun bi nuuril waxyi wa qaadali xayral ulumil muhyi ne samam xel dañ ko mooñaale ak leeru waxyu lépp lu ma xalaat ci sama xel ba jëf ko day mel ne waxyu gu sunu doom wàcc te du baatin du bar xel mu ñëw rek la du baatin xel mu ñëw rek la waxoon na feneen yi ne dakaawu aqli saara mislal waxyi sama ñëw xel dafa mujj mel ne waxyu li tegtal loolu mooy
ci atam yu néew ci la taalif ay téere yoo xam ne sëñ Modou Anta Sali rafetlu na ko ba jàngale ko sax ba jàngal ko leen ci njabootam lu mel Mawahibul Quddus sëñ Modou Anta Sali jàngale na ko te sëñ Tuubaa ko bind ndax yoo xam ne jàngal ko sëñ Seex Coro ak sëñ Afiya Mbàkke ñoom ñaar yëpp sëñ Tuubaa sëñ jàngalu leen ci jàngalu leen ci naxwu ci tawhid lu may jàngale umul baraxim mu leen daa jàng waaye jàngale umul baraxim waaye maa bu xudus leen jàngal bu sëriñ bi taba ko sëñ bi muy tarif téere bi mi ngi toll ci ñaar fukki at ak ñeent ci la tarif téere boobu bu dee ndax mi wax ne bu dee ci mu lay nusu ba tey at moom la ko tarif ndax mi ko wax ca mujj ga ne mi ama chardadi 1244 ci gàddaay gi ni mu ko leerli ci mu lay yënal sudóor la leeral loolu waaye itam lu jiitu loolu ki njëkk a joxuñ sëñ Tuubaa juñ ci moo wane na ànd ak dara mooy ku ñuy wax sëriñ Mamar Kan doomi sëriñ Daawuda Kan ca Dingiraay ay muxaddami Tijaan lañu woon waaye dafa nekkoon xaritu sëñ Modou Anta Sali bis na mu ñëw Mbàkke Kajoor di nemmi ko si mbokkum daara moom sëñ Modou Anta Sali ci la njëkk a gis sëriñ Tuubaa moom sëñ Mamar Kan moomu di xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu sadd ñaari bayit wax ca ne innal quruna bila funya azimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu ma an xuuda hada li ahmada bamba kaana waliduhu bahral ulumi namiral ma i mawruda nee na kii ma gis day yow mi ma gis mboolem nosi bi mboolem xarnu yi mboolem seekal yi seeni nos mi ngi sa loxo te des na diir bu gàtt ñoom ñëpp dañoo womatu dikkal la ndax ki may wax ne mooy Ahmadu Bamba mi nga xam ne mooy doomu Sëñ Modou Sali mi nga xam ne géej la gu neexum ndox goo xam ne ñëpp dañ ko root si kon ñuy wax Sëñ Tuubaa ne ko kon nosi bi ne yëpp ngi ci sa loxo te léegi ñu dikkal la foofu Sëñ Tuubaa mi nga toll ci jàng weesu goon am jàng yëngale ko dara kon kooku borom basiira la wax ne boobu sëñ bi mi nga toll ci fukki atam ak juróom-ñaar képp fukki at ak juróom-ñaar ci aussi moom kan wax loolu sëñ bi daal di ko tontu ñaari bayit mooy itam ne ko xarrat liyal aynu niltul yawma maqsuuda izzaara manzilana ilfubnu daawuda wa huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yatihi xad kuntu la shakka tuula dahri majhuda nee na man de sama xol sedd na sama xel yëpp dal na bi doomi sëñ Daawuda Kan ji dikkee si nembi ko sinu di ko xam ndiru jamono lu nekk daanaa ko dañ ngir bëgg ko teg bët rek ngir bëgg ko gis kon ba ko sëñ Daawuda Kan ba ko sëñ Mamadou Kan di wax loolu ba mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar waaye dem ba teg ci at yu bëree bëri ba loolu ak si mu doo ko waxal boppam wax ne zimaam wara asila dallahi fi yadi no si bindeef yëpp sama jamono suñu doon teg ci sama loxo boobu Sëñ Tuubaa nekk ci ron keppaaru Sëñ Modou Anta Sali di ko dimbale ci daara ji ba mujj daanaka lépp ci doom yi sax di jàng ci moom mu nekkoon ko yittewoo xam-xam bokk ci ñi ëpp la yitte ci xam-xam nga xam ne lim it nga xam ne dem na ba sax xam-xam bi bari na bari goo xam ne ak mën a jàngale donc dañoo mujj gën a saware ci jàng ci sëñ bi moom lañu gën a saware ci jàng ci Sëñ Modou Anta Sali ndax sëñ bi lu mu la jàng dafa da dégg ca saasa te sëñ moo ne lam yo dafa xawoon a bar mu ne taxu ko leer lool nga xam ne te daawut na nga ko laaj lu bari ca nekk ba mujj na kon wutu ko ci daara ji ba ci atum 1883 depuis 1300 ci gàddaay depuis 1883 ci la Sëñ Modou Anta Sali wàcc ab liggéey Sëñ Tuubaa daal dese daara ja téye ko lu mat at ci biir am it def na ci ab tukki boo xam ne dafa dénkaane daara ji dem tukki ci biir réew mi
mboolem kuñ naa borom xam-xam la ci réew mi moo xam xam-xam saahir wala xam-xam baatin dem na ci yow bala newoon ci mu jël ko ba Sénégal dañ ma dem defe ko noonu gànnaar ña ca faatu ma dem ci seen bàmba siyaar leen bañ daj mu doon desewaat nag door jëlaat daara ji téye ko boppam lu toll ñeenti weer door jot ndigal ci borom ci naka rabbi asaabiku bil himmati na nga tërbiye sa mbooloo ci yitte ju kawe te bañ a amante ñu njàngu kese loolu mooy mu ngi am ci atum Asachi 1300 depuis 1883 loolu tax nag قالوا لي الكلب وبصلاتي